mbokku internetu Ndam TV dal leen ak jàmm ci seen flash d'information ñu dooree ko fii ci Tëngéej ak yi nga xam ne mooy Mouhamadou Khaly Ngom di leader bu PPC moom Mouhamadou Khaly Ngom nag di wax ne rek dafay daal di continuer liggéeyam ndax rek acteur de développement la du politicien ndax xaarul ba élection jot ngir ngi mën a jàppale askan wi ba tax na rek jëndoon na ay machines yu toll ci ay millions ngir rek mën a jàppale nit ñi ci wàllum formation ak financement. dama demoon jongante li tax ma demoon jongante dafa am ñaari mbir yu tax ma dem jongante benn bi dama représenté parti bu ñuy wax PPC Seydou Diouf nekk le secrétaire général du parti ma nekk tête de liste majoritaire pour laaj baatu gox bi ñaareel bi ma nekk dem un artisan un menuisier ébéniste di taxaw ñi nga xamante ne ñooy artisans yi nga xamante ne tey jii nekkuñu ci instance de décision yi pour mën leen jàppale. waaw foofu damay njëkk a féliciter vainqueurs yi xam ne élection léegi sàcc ko yombul loolu moom xel sax nangu ko ñaareel ba mooy ki nga xamante ne ñoom la fi yàlla teg ñu nangu ne ñun 13 personnes la ñu woon muy 13 candidats yu doon jongante yàlla yor benn kartam jox ko kooku ñun ñëpp nag ñu war a jàppale ko pour Tëngéej mën a jëm sa kanam parce que intérêt politique intérêt ki nga xamante ne mooy commune bi nga xamante ne fa nga yeewoo pour mu jëm si kanam moo tax ñun ñëpp ñu takk woon vraiment pour laaj baatu gox bi. fële ca commune bu Sangalkam nag ki nga xam ne mooy Pape Sow di leader bu coalition Yewwi Askan Wi di remercier bu baax waa Sangalkam ndax gis na rek seen taxawaay ci élection yi ba tax na rek muy wax dina def kéemtalaay kàttanam ngir rek jël ay engagement wam ci wàllum éducation wala sax santé ak emploi des jeunes ndax rek benn yite la am mooy rek jëmale Sangalkam ci kanam. ñu ngi sant yàlla bu baax nag di rafetlu campagne bi ni mu déroulé ci jàmm ci dal ak ci tey loolu nag dañ koy sant ndaw ñi ndax ñu àndal bari na ay ndaw te ku xam deetu ndaw xam ne deetu dafa tàng mais def nañu campagne ci jàmm génn ci jàmm dem élection def li ñu war a def liggéey li ñu war a liggéey lépp nekk jàmm kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci taxawaay boobu. ñun nag dañ demoon campagne jël ay engagement ak askan wi déglu leen déglu seeni soxla xam seeni jafe-jafe ñu jël ay engagement ak ñoom engagement yooyu nag dama koy wax fii pare nañ pour respecter ko de A à Z. ki di Séga Ndoye nag di njiital coalition réewum Ngor nag muy remercier bu baax ñi nga xam ne ñooy waa Colobane Guy Mouride ndax rek gis na seen taxawaay ci élection yi moom Séga Ndoye nag di wax ne rek dépendrul ci benn parti politique dafa rek daal di ànd ak fulla ak fayda ba mën a agsi fi mu agsi di encourager rek ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi ngir rek ñu gaaw liggéey ndax loolu la askan wi di xaar ci ñoom. di wax ne tey dañu woowoon askanu Tëngéej en miniature pour jaajëfal leen ci élection locale yi nga xamante ne mooy 23 janvier 2022 yi nga xamante ne moo fi amoon pour sant leen gërëm leen di wax ne aussi tamit élection législative yi nga xamante ne mooy am le mois de juin 2022 incha allahu rabbi coalition Réewum Ngor dina ci participer. waaw li ñu fas yéene jàppale maire bu bees bi au passage aussi ñu ngi koy féliciter di ko encourager di ko xamal ne ko Tëngéej dañoo yàkkamti te dañoo yónni askanu Tëngéej donc moom li nga xamante ne mooy 5 conseils yi nga xamante ne am nañ ko dinañ leen wax ñu liggéey ànd liggéey ak ñoom ci dëgg pour l'intérêt de Rufisque. gannaaw ab grève ak manifestation wu élèves yi ñi nga xam ne ñooy waa SAEMS ak waa CUSEMS itam daal dinañu rek wëyal seenub ab grève tey ci altine bi di seenub juróom-ñaareelu plan d'action ngir rek gouvernement bi mën a respecter seenub dige ak ñoom waaye itam ñu daal di leen rek yemale ak ñël di liggéey sa fonction publique fële ca Kaolack nag ci beebu Koundam ab salte bu metti lañ fa daal di nemmeeku li ko andi nag mooy nawet bi ñu génn ak rek inondation yi ba tax na ñuy joxañ baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy seenu maire ngir rek mu mën leen a jàppale ci loolu ndax rek baaxul ci seen wàllum wérgu yaram. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram ñi di gaynde yu Sénégal nag daal di nañu qualifié seen demi-finale Coupe d'Afrique bi gannaaw ndam li ñu am démb ci seen
seenub diggante ak Guinée équatoriale ñoom gaynde yi nag dinañu jongante waat àllarba bi di ñëw ak ñi nga xam ne ñooy waa Burkina Faso. ñu tëjee ko ak xibaaru bitim réew fii ci sous-région bi nag di réewum Gambie ñi di jàmbaari Sénégal ñoo ngi ci ab njaaxare ndax opération rebelle yi fa teg loxo ñenn ci ay sénégalais ya fa nekk ci noonu nag ki di Salif Sadio di jiitu rebelle yu MFDC nag daal dina wax ni rek dina leen libéré ci nu mu gën a gaawee. mbokk internet yi fii la ñuy ndar keppee xibaar yi di leen jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf.